يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى أجمعين. mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci réew mi mbokk yi di safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di dellu di leen nuyoo di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru sell yi di sunu Ramadan mubarak ci ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla boole ñu defal jàmm yal na yàlla nangu suñuy koor yal na yàlla nangu suñuy jaamu yàlla yépp te ful ko. mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy ànd ak yéen nekk ci waxtu wi dañ ci ànd ak seen mbokk Imam Faye. mbokk yi tey jii ñuy waxtaane li nga xam ne ni mooy jikko ju rafet ci weeru koor nit ki nan la war a rafetale jikko ci weeru koor waaye naka la war a rafetale ak jëflanteem ak ñi muy jëflanteel ci weeru koor. ayuhal muslim i'lam rahimakallah an al insana la yakunu insanan kamilan hatta yataxallaqa bi axlaaqil kaamila wa yataxalla bil fadilati wa yajtaniba al axlaaqa sayyi'a wa yataxalla an kulli rasila. mbokk mi na nga xam ne nit ki ak niteem du mat mukk lu dul dafa jikko yu rafet yu mat ak niteem door a mat waaye tam faw mu takk ay jikko yoo xam ne jikko yu ngëneel la waaye moytandiku jikko yu ñaaw tekk ko itam ci lépp loo xam ne ak caay-caay la wala ay mbon kon loolu mooy tax nit ki ak insaaniyaam mat ndax képp koo xam ne sa bopp ngi féete kaw say tànk féete suuf insaan nga kon bind ma moo lay def insaan waaye nag insaaniya ga jikko jo moo la koy def kon jikko jo moom moo lay yóbbu ci insaaniya moo lay yóbbu ci nite ndax nekkul ne nit ñëpp ñoo nite am na ñoo xam ne nit lañu waaye nag nitewuñu loola lan moo koy waral mooy seen jikko moo dul rafet seen jikko moo dul baax kon ci jikko ju rafet ci la nit ki di nitee ci lay dooni nit insaanun kaamila waaye itam ci jikko ju rafet itam ci la nit di yëkkate ko ci ay maratib danga fekk nit ki dana dem ba am darajaay koo xam ne dafa saxoo koor wala mu saxoo julli te fekk na ci jikko ju rafet la koy am mu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha la yuballighul abda bi husni xuluqihi darajata sawmi wa salaati ne nit ki ci jikkoom ju rafet yàlla dana ko ci yëkkatiile mu yor ci darajaay koo xam ne nii dafay saxoo julli ak darajaay koo xam ne dafa saxoo woor kon julli li muy rëy rëy waaye woor li muy baax baax nit ki dana rafet jikko ba am yiwu tol noona ba am dara ju tol noona kon nag jikko ju rafet di lu am solo loo xam ne mënta ñàkk ci nit ki waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci mission bi ko yàlla yónni woon ngir mu ñëw mot li jikko yu rafet yi mu la ko yàlla ne ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi dama laa yónni ngir nga mot li jikko yu rafet yi. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmboo jikko yu rafet waaye tam wane jikko ju rafet jëflanteeg ñi mu jamonoonte jëflante bu rafet ci jikkoom ju rafet ja waaye tam woote ci jikko ju rafet yàlla ba mu koy tagg mu tagg ko ci jikko ju rafet wa innaka la ala xuliqin azimin yow daal dëgg sa jikko rafet na am feneen fu mu ko ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan fadoo min xawlika
mu ne ko daal ci yërmande yàlla ci nga nooye ci ñi nga xam ne ñoom lañu la yónni ci ñoom ci nga rafetale seen jëflante waaye ci nga fexe itam ba ñu am sa cofeel am sa kersa bu fekkoon nag dangaa nekkoon ku tàng xol wala nga nekk ku naqari deret kon gaa yi dañ la fii bàyyi kon nga gis ci ndékkati nit ki saa yoo jiitee ay nit rek te bëgg leen a jëriñ faw nga jëflante ak ñoom jëflante bu rafet waaye bu fekkee da nga leen a woon jikko ju ñaaw wala nga won leen jëflante bu ñaaw su boobaa ñu bàyyi la fa mu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ëllëgee ñi may gën a jege yowmal xiyaam ñooy borom jikko yu rafet yi mu ne alaa uxbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni mansilan yowmal xiyaam qaalu naam ya rasulallah qaala ahsanukum xuluqan nee na xanaa du ngeen ñëw ma wax leen ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg te bu ëllëgee ñoo may gën a jege ñooy gën a toqoo ak man yowmal xiyaam ñu ne ko ah kay yow yàlla yónni ñooñu kay bëgg nañu koo xam ndax nu bokk ca mu ne ñooña mooy ñi gën a rafet jëf ñi gën a rafet jikko hadis boobu imam ahmad moo ko solo ak ibnu habban kon ku la gën a rafet jëf rek jikko rek bu ëllëgee moo lay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jikko ju rafet moo di ak mbaax nit ki mënuñu ko jiiñ ak mbaax te jikkoom rafetu waxad sa'ala rajulu nabi anil birri wal ismi fa qaala lahu al birru xusnul xuluq wal ismu maa xaaka fi sadrika wa karihta an yutaali alayhi naas rawahu muslim wa tirmisi am na ku mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lan moo di mbaax waaye lan mooy bàkkaar bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ak mbaax day mooy rafet jikko nit ki saa yu rafetee jikko rek baax na waaye nag fu ñu ko jiiñee mbaax te jikko ji rafetul dañ ko jiiñ dafa am ndaw su nekkoon Medina ñu di ko tag ci ak julli gu bari koor gu bari ak sarax bu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nu mu def ak ay dëkkandoom ñu ne ko moom nag day lor ay dëkkandoom moom dafa compliqué kenn du ko jege moom daal moom ku compliqué la moom mënta jëflante kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen kooku jikkoom baaxul kon yéen ñëpp yéen a ko gën la muy saraxeek la muy woor ak la muy julli amalu ko benn njëriñ ndax la muy lor dëkkandoo mooy effacé la muy def ci lu baax kon yéen ñëpp yéen a ko gën kon nag nit ki bu fekkee dafa bëgg a def lu baax faw mu jëkk a rafetal jikkoom door a mën a def lu baax bu fekkee dafa bëgg am aw yiw ci jaamu yàlla itam faw mu rafetal jikkoom te itam jikko ju rafet bokk na ci li ëpp ci liy dugal nit ñi àjjana bu ëllëgee yow man ila rasulu sallallahu alayhi wa sallam an uksira maa yudxilu naasa al janna fa qaala taqwallahi wa husnul xuluqi wa su'ila an aksari maa yudxilu naasa naar fa qaala afammu wa farj rawahu tirmisi wa xayruhu am na ku mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne lan mu ëpp ci luy dugal nit àjjana bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moo di ragal yàlla ak jikko ju rafet ragal yàlla ak jikko ju rafet ñaar yi ñi dugg àjjana ñi ci ëpp moo looloo leen fa dugal ñu ne ko ana lan mu ëpp nag ci lii dugal nit safara mu ne ñaari yi itam a famm wa farju ñaari buntu yi muy gémmiñ lamiñ la ci jublu farju pëy cër bay njaaloo la ci jublu nee na ñaari yi itam ñoo ëpp luy dugal nit ki safara kon soo muccee ci yii rek mën ngaa mucc safara ak mbaax nag mooy jikko ju rafet ak mbon mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def di ko nëbb bëggoo mu feeñ loola moom bàkkaar la lépp looy def te bëggoo mu feeñ loola moom bàkkaar la yaa ngi koy nëbb ndax bu feeñee aw xas lay doon ci wala ak doy di loola bàkkaar la kon mbokk yi jikko ju rafet a ngi noonu jikko ju rafet mooy def nit ki nit waaye mooy boole nit ki itam ci tànneef ya waykatu araaba ma ngay wax ne inamal umamu axlaaquhum ma baxiya fa inhumu zahabat axlaaquhum zahabu nee na askan yi seen jikko ju rafet a leen fi bàyyi bu jikko ju rafet ja demee dara desatu fa kon nit ki saa yu jikkoom rafet demee rek su boobaa ak nite desatu fa nit a nga fa waaye ak nite amatu fa kon askan wu rëy ak yax bu rëy ak yooyu yëpp jikko ju rafet daf ko ëpp solo ndax foo mënoon bokk itam te sa jikko rafetut
su boobaa du jëriñ dara ndax tey jii rab woowu ñuy wax kaña ci askanu kaña la bokk ndax baayam kaña la yaayam kaña maamam ak léppam ay kaña lañ waaye fu mu génn rek ngot yi daal ko fu mu génn rek yett yi daal lu ko waral mooy jikkoom a rafetul ci yàq lañ ko xam ginnaaw ab yàqkat la nag moom fu mu génn rek yàq googu lañ koy xoole kon noo fi man mel te sa jikko rafetul su boobaa mangooga moo xam ab taar ngay jaay waaye bu àndul ak jikko ju rafet amul solo fekkee alal la itam bu amul àndul ak jikko ju rafet amul solo ndax laysal jamaalu bi aswaabin taziyuna balil jamaala al ilmi wala adabi ab taar nekkul ci yére yi ñuy sol waaye ab taar mooy taaru xam-xam ak jikko ju rafet kon soo amee xam-xam am jikko ju rafet rek su boobaa am nga taar annaasu min jihati tamsili ak faaw abuhum aadama wal ummu hawa fa in atayta bi faqrin min sawil xasab yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maaw waaye mal faqru ila li ahli l ilmi indahum nee na nit ñëpp ñoo bokk yem ca suñu maam aadama la ñu sosoo seen baay mooy aadama seen yaay mooy awa waaye nag fa ñuy rawantee mooy ci xam-xam ak jikko ju rafet mal faqru ila li ahli ilmi indahum alal huda lam yastahdi adlaa kon bokk yi jikko ju rafet du lu am solo moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ittaqillaaha haysuma kunta wattabi' sayyi'atil hasanata tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuliqin hasanin yonent bi nee na nga ragal yàlla foo mën a nekk waaye boo defee lu ñaaw ci njuumte nanga ca toftal lu baax ndax moo koy far te nga jikko nit ñi ci jikko ju rafet nga wan nit ñi jikko ju rafet nga jëflante nit ñi ci jikko ju rafet nit ki saa yoo jëflante moom ci jikko ju rafet rek moom nga ko ndax dañu ne koo teral rek am nga teraanga ku la teral nga ëmbal ko teraanga waaye ku la toroxal itam nag noonu rek lay del kon nit ki boo bëggee mu ëmbal la teraanga rek yow teral ko man koy teral nag bokk na nga jëflante ak moom jëflante bu rafet bokk na ci nga wan ko jikko ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci boppam moo ko yaral boppam wax adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla ci boppam moo ma yaral boppam rafetal sama yar moom nag mu ñëw ngir woonu ci yar boobu woonu ci jikko ju rafet jooju woonu ci jëflante bu rafet boobu suñu biir kon nag saa yoo fiy jëflante ak nit ki na nga ko jàppe comme sa bopp li nga bëggul ku ko jëflante yow bu ko jëflante ak moom mukk li nga xam ne ku ko jëflante woon yow metti la itam bu ko jëflante ak sa nawle bu ko wax lu du dëgg bu ko wor bu ko nax bu ko fontoo bu ko doy dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku wàcce woon boppam la ci ay sahabaam waaye ku leen respecté woon la ku leen joxoon cër la ak la muy am personnalité teewul moom mu joxoon leen cër ba mu mat sëkk sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla faj suñuy aajo faj seeni aajo yal na yàlla dimbali ko dimbali leen delluwaat di jaajëfal bu baax a baax seen lii di Xam Sa Diine TV ci taxawaayam ci diine ji waaye ci taxawaayam itam ci njëriñu askan wi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na leen yàlla sàmm ko dëgëral leen yal na yàlla nangu suñuy koor nangu suñu boole ni ibaadaat wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru